ngay sama jigéen di sama xarit
jàppale sunu goro boobu ba mu neex barke Serigne Sall maa yëg nga ne sañ sañ waaw xam nga cof rek man maay Serigne Ndiawam dëgg la rafet yaay Serigne Saliou nuyu naa nga fay naa la xew bi moom xumb na neex na yàlla lañ dund ba defar meer nii bu boobaa di nga xam ne bëggante balaa ne ñaañi jàkkaarloo ok merci kontaan naa muy Mame Faye sama jigéen sama xarit mbokkum yaayu lam ak mamar kontaan nanu maa la gën a bég sama xarit ku la ñawal xaar Njaay moo ma ñawal dugal ma xool sa ñaw sañ sa nga nuyu naa la Njaay fay naa la Mame Faye lu bees ça va alhamdulilah lu waral sa teewaay ci bis bi sama géwal sama xarit sama nit culli la culli wàcc na attention borom Dubaay tourneel wane sa feeling fii wàcc na Say
xew bi barki sëñ Touba kontaan suñu bisu rakk ji rek wallaahi. kii mooy borom salon bi kii mooy defar nit ñi. ñoo ñëwoon fii tey Guy Fatou Mayiga ñëpp moo xewla woon Séeri Mamar ñu ànd ak télé bu mag bi Banlieue Actu boo nee Banlieue Actu ne seen sañse boo nee seen sañse ne ki xew cuun ñu lay sant di la gërëm di la ñaanal loo camérawul baaxul loo filmewul neexul barki Serigne Touba yàggal te wér te gën ñoo ngi fii tey suba ñoo ngi fee beneen yoon ñoo ngi fële ba beneen yoon. Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.